Comme vous le savez, l'Afrique de l'Ouest, en 2020, devait recevoir, selon les prévisions du siège de la FAO, une invasion acridienne. Pour faire face à cette éventualité, la Commission régionale de lutte contre les récupérants dans la région occidentale a déclenché au niveau national des plans de contingence des pays, mais au niveau régional, le plan régional de gestion du risque acridien au niveau de la Commission. Cette opération a permis d'anticiper cette invasion acridienne, mettre en place des mécanismes de mobilisation qui ont impliqué la mobilisation des équipes de surveillance terrestre, aérienne, mobilisation des moyens pour les moyens d'élite, les pesticides, les biopesticides. Donc toute une action très complexe au niveau national et au niveau régional. Aujourd'hui, nous se retrouvons à Salé pour tirer les leçons de cette mise en œuvre de ces plans de contingence au niveau national et au niveau régional. Nous sommes ici présents avec les 10 pays membres de la Commission qui sont par ordre alphabétique l'Algérie, le Burkina Faso, la Libye, le Mali, la Mauritanie, le Maroc, le Niger, le Tchad, le Sénégal et la Tunisie, donc les 10 pays membres de la Commission. Nous sommes tous là avec nos partenaires de la FAO au niveau régional, au niveau international, siège de la FAO, pour discuter cette expérience, pour tirer les leçons et mettre à jour ces plans de contingence fort de ce renforcement qui a été réalisé en 2020 et 2021 au niveau national et au niveau régional. Le monde et notre région particulièrement fait face à beaucoup de défis. Le premier défi est le changement climatique qui impacte très négativement notre agriculture. Le deuxième, c'est l'insécurité dans des zones qui abritent les foyers de débit d'invasion acridienne. Donc ça, c'est des défis majeurs pour nous. Et donc, pour y faire face, justement, il faut des actions d'anticipation. Parce qu'une fois qu'on est dans une invasion, c'est des dégâts énormes au niveau de l'agriculture, c'est des impacts socio-économiques importants pour nos agriculteurs qui subissent déjà la sécheresse et beaucoup d'autres facteurs. Et donc, on n'a pas les risques d'avoir des invasions. C'est pour cela que tous ces mécanismes que nous sommes en train de mettre en place évitent de réduire ces risques d'invasion. Et dans le pire des cas, s'il y a d'invasion, qu'on soit mieux préparé pour minimiser l'impact sur nos ressources agro-silvopastorales. C'est pour cela que cet exercice est extrêmement important parce qu'il va revoir que les aspects qui sont positifs et essayer de les pérenniser et les aspects qui sont négatifs et les renforcer. ndaje bi nag ndaje bu am solo la et ma ciy profito pour gërëm ñi nga xam ne ñoo ko organiser. muy waa FAO mais également waa CLC Pro lu tax ma leen di gërëm parce que ñoom ñi nga xam ne ñëpp xam nañ njéeréer yi Sénégal te ñoom ñoo ñuy gunge ci xeex njéeréer yi ci dëkk yu bëri fu ci mel ni Sénégal donc mën naa wax ne tey jii am nañ dispositif yoo xam ne mën na tax tey criquet yi njéeréer bu ñu waree dugg Sénégal avant même ñuy dugg si ñun dañ koy xam bu ko defee ñu jël suñuy matuwaay loolu nag parce que dañ cee profité dañu former suñu technicien bu ñu nekk ay expert ñu jox leen également des outils yoo xam ne moo mën a tax fu affaire yi toll rek depuis Afrique de l'Est ba Afrique de l'Ouest ñun dañ koy xam fan la toll ak naka ban disposition la ñuy mettre sur place donc ñooñu dañ leen di jaajëfal bu baax ci jàppale nga xam ne ñi ngi koy jàppale Sénégal di wax nag ndaje lu tax mu am solo d'abord suñu président son excellence le président de la République monsieur Macky Sall ak le ministre de l'Agriculture ñoom dañu jël seen kéemtalaay kattan pour def agriculture sénégalaise pour muy tirer économie Sénégal te loolu la taxaw te lu mu jot a def ci agriculture Sénégal yaakaar naa ñëpp gis nañ ko waaw loolu mu nekk lu am solo ñu koy remercier ci loolu di leen informer également alerte boobu nga xam ne xëy na ñi ngi koy taxawal pour faire face au criquet ou bien ci njéeréer yi état bi def na ci lu rëy ak yeneen même yi nga xam ne day yàq gàncax bi état bi def na ci rëy ndax daaw xam ngeen ne ñëpp Sénégal jënd na hélicoptère boo xam ne pour aar gàncax bay li nga xam ne mooy produit itam Sénégal jënd na ko mais nag tey bu ñu toogee fii di xalaataat naka la ñuy def pour faggandiku ci njéeréer yooyu maanaam lu ñuy wax plan stratégique dafa am solo parce que dañoo nekk ci contexte changement climatique dañ ko war a sóoraale yeneen outils modernes yi nga xam ne itam dañ ko war a utiliser maanaam logistique bi dafa changer comme yu mel ne ay drone ak yooyu yëpp dañ cee war a dugg donc yaakaar naa tey bu ñu fi toogee ndaje bu am solo la ngir def loo xam ne moo mën a tax ñun ñëpp ñu àndandoo ñun pays nga xam ne ñoo bokk ci institution boobu ngir xeex li nga xam ne mooy yàq gàncax bi comme ay njéeréer yi ak yeneen yi koy yàq comme ay picc yu mel noonu.